suñu benn doomu bàjjan yomba jot ma ca Maroc. yomba yomba jot ma ca Maroc. yomba jot. waaw nga xam ne ku ko bippé mu woo la ku ko wakaal mu woo la. muy El Hadj Macky Sall. waaw yomba jot. waaw fi nekk boo ko bippee sax mu gaaw woo la wala boo koy wakaal rek moo gën a neex a jot ci dëkk bi waaw xam naa nag. Macky ba yomba jot. aka yomba jot fii maa ngi koy nuyu bu baax na maa ngi lay siyaar baax Sall ngaari yomba jot dégg xam naa ne danaa wax naan nekk ci internet bi kacc yaakaar na mën nga cee gañ a dara fii ne nag moom yaakaar naa moom dong moo nekk ci internet bi di kacc moom pour doon dara xam naa nag bu ma ko sama gars yi mais waa Pastef comme Ousmane Diagne mi jiite woon kacc bi léegi dafa xaw a jàpp PCA la suñ ma ko mayee rek moom mu ñëw jox ko mafia kàcc bi daal mu jiite ko parce que xam naa léegi moom moo ñu gën a mën a nekk ci internet bi foofu. jërëjëf. mais nag xam nga démb rek damay seetaan benn vidéo boo xam ne 2 ans ci ginnaaw la woon neewoon naa ko ba nga def ndànk bu baax parce que boobu lañ ko gagné élection législative ba ca suuf ba ca ëllëg sa ba ñuy def émission ma ne ko woon. adduna da ngaa bari xaalis yaakaar ne lépp mën naa nekk. te adduna dafa am lu xaalis man. am lu xaalis mënut waaye du neex a xam ndax ki amut xaalis du ko xam ki am xaalis it du ko xam fii ne ki amut xaalis xamul ne am na lu xaalis mënut da yaakaar ne bu amee xaalis rek man lépp ki xas ba yor xaalis it daa yaakaar ne lu mu bëgg a def rek xaalis mën na ko defal mais tey Macky ak xaalisam bu bari bi yëpp maanaam gis nga ko fii ne boo ma laajoon lu xaalis mënut lan la xaalis mënut fii ne maanaam Macky xam naa ne jëndub jag privé waaw wala mu dagg première classe fay jóge Maroc ñëw Dakar loolu xaalis a koy def ku amul xaalis doo ko am waaw waaye mën a dem ca tailleur ba ñawlu sab yére sol ko dem ci jumaa ji julli ajjuma waa xawaat dem mer mu stock xam nga loolu xaalis mënu ko jënd waaw xam nga loolu xaalis du ko maye xaalis du ko maye waaw fii ne loolu am xaalis waaw xaalis sax li mën a may nit daa bëriwul fii ne xaalis saa njóogu du jënd savoir muy xam-xam xaalis du maye cohérence xaalis du maye intelligence xaalis du maye crédibilité yooyu yëpp xaalis du ci may kenn du mënu koo may nit fii ne Amadou Ba tey yor nay milliards waaw mais fii ne maanaam milliard maa ngi naan waaw yaa ngi may dugal sax dara waaw yor nay milliards mais milliard am yooyu fi mu ne nii maanaam mënu fexe ba jubóole ko Jomaay ak Sonko te loolu dong la ci bëgg mënul jubóog Sonko ak Jomaay waaw milliards yi mënu ko may te loolu la bëgg moom dong la ci bëgg fii ne Macky ñibbi Sénégal dong la bëgg te ay milliards mënu ko may fii ne Bougane waaw dafa yaakaaroon ne boo yoree xaalis dinañ ñëw ci Bougane waaw d'accord dama lay wax rek xaalis rek laay wax boo yoree xaalis maanaam bëgg nit ñi bëgg la day mën a nekk parce que yor nga xaalis day rek def na lim am lépp teewul nit ñi bëgguñu ko fii ne loolu xaalis mënu ko fii ne boo xooloon ku mel ne Bart tey waaw maanaam bët bi ko sénégalais yi xool maanaam fi ne nii loolu bëgg na koo dindi mais xaalis mënu ko may fii ne Bart keroog mu dem jënd grand boobu bu weex tàll sol jënd yu weer takk teg ci mbarakiis maam nga koy xool muy gën a nuroog waga muy gën a nuroog aw waga te fii ne loolu maam bu solee grand boobu ba pare day gën a nuroog waga te fii ne loolu mënu koo dindi maam moom milliards yi dëkk bépp bu ko defoon ci jëmm ji du tee boo ko xoolee aw waga ngay gis fii ne yooyu noonu il faut nit ñi xam ne xaalis du mayee loolu maanaam fii ne noonu dëgg la baat xoolal bu solee grand boobu bi ba takk weer yi ba toog moom fi ne nii li mu bëgg mooy bëtu waga bi ko nit ñi xool la bëgg mu deñ mais bu solee grand boobu bi ba toog rek boo ko xoolee rek ngay lay doog a dural waga rek ini maanaam il faut ñu bàyyi xel loolu xam ne xaalis lim man bari na waaye lim mënut it bari na waaw maanaam mën ngaa jël alal ju bari def ko sa jëmm ji te doo du tax nga am crédibilité du tax nga nuróog nit ku baax waaw mën nga Cheikh Bara balaa ñoo ñëw ci kii Cheikh Bara amoo moom lépp li ko ñor mooy faaw ñu dugg ci garab yi balaa ñuy ñëw ci yëf yi waaw kon nag dama doon ñëwal ci garab yi dama doon nuyu sama père rek Sall Ngaari sa nuyoo bi moom Sall Ngaari lam toora laa doon nuyu rek mais léegi
suba ci àjjuma ji asalem tëngee ci cité Sëñ Mansour terminus 48 la ñuy nekk xam naa nag man moom fii ba ginnaaw élection yi bu dee sama jëmmu bopp moom xam naa ne maa ngi ci campagne yeeg wër yi mais boo ñëwee tamit di nga fa fekk samay ndaw yoo xam ni ñoo bokk liggéey bi même boo fa ñëwoon man maay coordonné rek mais ñoom ñooy def lépp ñi ngi fa diggante hémorroïde mooy ñuy seere biir biy jooy maanaam nga xam ne biir bi day def ngelaw booy dem toilette air rek ngay génne wala boo demee toilette da ngay bëgg a dem toilette mais boo demee lu mel ne ay dem àllu bëy rek mooy dem wala nga toog ay jours yoo xam ne doo yëg dem toilette am na ñoom dañuy dem ba seen xel nekk ci da ñuy dem mais duñ ko soxla loolu lépp ay jafe-jafe hémorroïde la toog bu bari beeg lekkum ceeb mu bari meeg guddee reer geeg lekk yàpp yu bari ak ñàkkan naan ndox yooyu yëpp da koy indi wala ngay xiif ba mu yàgg jékki-jékki rek gis ne xiifatoo wala boo lekkee tuuti sa biir bi ne kekk am na nit ñoo xam ne fii ne duñ xiif loolu nag day dem ba day delloo awra day indi ay articulation yu metti day tàng ay suufu tànk day indi mauvaise haleine da lay tàyyelloo ba nga xam ne mën ngaa bañ a jàmbaare ci sëy lool mën ngaa nekk jigéen sa xel du nekk ci moom waa ilaa sax ngeen booy bëggee sëy doo ko man wala doo ci yàgg doo yëpp dafay indi jafe-jafe yooyu ak wàllu sangatu ubbiku musulaay bay rek kaaraange yooyu yëpp bu dee ajjuma ji suba loolu lañ fay def ak seet ak yooyu yëpp daal loo soxla rek ci wàllu baatin daal samedi ak dimanche tamit ñi ngi foofu asalem 2 non ñi ngi tëngee cité Sëñ Mansour terminus 48 bi bu dee lundi moom la ñuy faj rab mooy journée bi nga xam ne mbirum rab lañ ciy traité da ngay woote ñu jox la sur rendez-vous la nag da ngay jël rendez-vous boo ñëwee ci bis bi ñu xool ko faj la ko ci bis bi mu dem incha allah nga sangatu ko mu jeex mardi ak mercredi ak jeudi ñi ngi école Madié Sall ci asalem ci ginnaaw école bi am nañ boutique nag Mbour ci ginnaaw Auchan bi Abo Taal moo fa nekk boo taxawee ci Auchan bi rek dinañ la jël si am nañ ko Thiès kër gi jàkkaarloo ak kër Mbay Diouf boo fa ñëwee moom tamit incha allah dinañ la di nga fa fekk Assane Thiès am nañ ko Touba ginnaaw kër sëñ Bass Abdou Khadir waaw am nañ ko Casamance tamit boo wootee ci numéro yi rek dinañ la jox tegtal yi incha allah waaw di fàttali mbokk yi ne leen numéro yaa ngi noonu ngir jokkoo ak cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di leen fàttali ne numéro téléphone bi di 77 610 81 81 77 610 81 81 ngeen jokkoo ak cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis Abo Taal kontaan na parce que moom li mu bëgg mooy ñu dugg foofu Abo jërëjëf voilà Cheikh Bara man campagne bi mbooloo mi nga xamante ne bii topp nañ Ousmane Sonko te barki Dembo Ndiaye rajo yi wax nañu askan wi pare nañ ci Ousmane Sonko ak li nga xamante ni moom nga gis ci terrain bi opposants yi ñu ci bari lànk ne duñu dem campagne ministre de l'intérieur sax man dégg naa benn waaye nee na ministre de l'intérieur daa war a wut jar dina leen génn leen Dakar ak lu ni mel noo jàngatee yëf yi nga xamante ni sénégalais yi ni ñu toppee Ousmane Sonko jox ko bopp bi. waaw léegi loolu ñaari tomb la bu njëkk bi mooy ñàkk gi gaa yi ñàkk a campagne yi waaw danaa ci doole sax ñàkk a toog seen parti yi kenn ku ne par force day dugg Pastef day bokk ci coalition bi ànd ak Sonko waaw loolu dama jàpp ne benn bi TikTok bee ko def TikTok waaw xam nga bu fekkee da ngay yor sa TikTok bañ Sonko ñu def benn émission nga jëm seetaan kenn kuy saaga Sonko ba mu jeex waaw algorithme bi day xam ne yow da ngay wër ko saaga Sonko toujours da la koy jox léegi nag bu dee da ngaa yem ci sa TikTok rek di xool da nga naan kii kay ñëpp a ngi koy saaga léegi fekk ci sa TikTok la. sa TikTok la. léegi nag réalité bi nag maanaam mooy Dakar Arena. waaw parce que biñ defee Dakar Arena ci la opposant yëpp ñenn ñi sax maanaam xam naa buñ mënoon a demaat DC kii caisse de dépôt jëliwaat caution bi sax. xam naa am na ñu ko ci doon jéem. pour li ñu doxal woon daal bu ñu leen ko mënee delloowaat ak yooyu parce que affaire bi ni ñu ko yaakaaree woon demeewul noonu. waaw parce que. dafa neexut nga jël sa 15 millions dugal caisse de dépôt ba xam ne doo ci jot ba noppi ngay jëlaat leen di ci dolli. loolu mooy problème bi parce que dañoo ñëw première fois maanaam Sénégal am meeting boo xam ne dagg bee la. dugg ba pare mu fees dell. ci zone bu enclavé ñu waaj ko ci 24 heures. loolu nag dafa jur bi ñu noppee maanaam mbooleem nit koo xam ne da ngaa nekk ci gox. nga xam ne maanaam lii ci defet lañ mujj. doo bëgg a toog xaar defet bi da ngay teel a bàyyi. te boo bàyyee mënoo faste say loxo il faut nga def déclaration loolu moo indi ñuy solliciter Pastef bëgg a dugg bari parce que xam nañ ne lii ñu gis maanaam du loon duma ñu ndaw waaye ñu bari nag dégg ba kee jafandu naan Pastef dafa am ay transhumants
waaw am na journaliste bu ma ko laajoon ma ne ko léegi da nga may xoolal ci 46 départements yëpp. ak liste nationale Pastef nga génneel ma ci benn transhumant. koo xam ne mi ngi ci liste yi. nit nag mënoo wut ay transhumant indi leen ba noppi defar sa liste bàyyi leen fa ñoom ñu toog transhumant baaxewut noonu. waaw dafa amut ay transhumant ci boppam. waaw nit ñi nag bu fekkee dafa am ay rentrant nag ñoo xam ne ñoom ñoo gis Pastef xam ne dañoo bëgg a voter pour Pastef. looloo tax Sonko di campagne ndax yaakaar naa ne patriote yi dagg seen 1000 francs dem Dakar Arena moom ñooñu taxatul woon Sonko di wër àll bi. waaw ñi ko bëgg a gut te nangu loo kuñ koo wateel lay wër di wax ak ñoom. kon donc ñooñoo tax muy génn te ñooñu nag avant muy egg ci ñoom ña ngay bind ña ngay def seen i communiqué di ñëw di ànd ak moom. kooku tawféex la moom la Sëñ Tuubaa daan wax tawféex. kon loolu tawféex dong la. léegi nag mbooloo mi ko topp nag kooku man li ma koy firee. mooy man sama ñaari xarit yu may waxtaanal dama leen a waxoon ne Sonko mbooloom dafa yokk. sympathie bi sénégalais am ci moom dafa yokk bi mu nekkee ci pouvoir bi après élection présidentielle. ñoom ñu ne loolu mënta nekk parce que politique boo xasee ba jël pouvoir bi. il faut am ñoo xam ne falu mooy tax ñu mere la bu ñu falu danañ mer ñii nangam il faut am na ñuy wàññi ko. man leen dafa yokk. mais bi campagne bi dawee 2 jours kenn ku nekk ci ñoom. maanaam bi ñu waxtaanaatee da nga ne ma wax nga dëgg maanaam capital sympathie bi dafa yokk. capital sympathie bi nag man li ma jàpp ne moo ko yokk. mooy Ousmane Sonko. dafa am trajectoire bu mu jaar ak Sénégal mooy xam nga gis naa sax ñu bëri naan Bougane day toppandoo Sonko ci ni muy jéem a sadigloo mais dafa xamul ne yonent bi salaay salaam mi wax Sonko moom lay roy dafa maanaam Bougane dafa tàmbalee Madina étape Madina la bëgg a tàmbalee jël ko te jaarul étape Màkk yonent bi étape Màkk la njëkk a def Sonko étape Màkk la njëkk a def mooy yor say gone di def say conférence di bind say livre di leen former ci xalaat mel ne comme daaril arham bi fa yonent bi nekkee ni mu doon nekkee ak sahaaba yi di leen jàngal rek nga xam ne amul xeex amul dara même bu ñu leen tooñee sax day wax muñ leen rek ñii def noonu biñ demee nag ba am doole ba waa Màkka gis na lii nag xajootuñ ko lañ leen sonk ñu arrière dem Madina nag tàmbali nag état bu maanaam xeex bi mën naa wax état bu gatsa bi tàmbali nag ku leen dóor ñu fayu léegi nag Sonko kon tàmbali woon na dafi livre di convaincre nit ñi ci xam-xam ba mu yàgg mu jóge ci nag maanaam ba nit ñi ne kii de wax dëgg yàlla xam-xam bi muy bind ak li muy wax ak ay nitam niñ mel bokkut ak li nga xamoon ci politique nga xam ne loolu moom étape boobu da ko réussir biñ ñëwee ci xeex tamit mu wane fit moom ñu àndal ak pas-pas ak doxalin woo xam ne xamuñ ko woon ci ñiy politique sénégalais yi tamit apprécier loolu d'accord bi mu ñëwee tamit ba war a jël nguur maanaam sénégalais dafa bëgg lu baax sénégalais fi mu ne nii ki la dàq naan sàngara wala muy njaaloo wala ku la dàq def lu bon rek lu mu bon maanaam dina gëm ne moom da ngay fekk ne dina am wàlli yu mu bëgg ci xolam nga xam ne dañ naan diw mu diw sax wala boo ko tuddoon aw wàlli yu sàngam mu jóg xeex ak yow même boo ko fekkoon ci biir baar bi mu toog di naan sàngara mën nga ne sëñ Touba wala El Hadj Malick wala Cheikh na Cheikh Saad wala da kenn rek mu jóg songo la te fekk moom mooy naan sàngara si mooy gëm na ne moom baaxul waaye nag bu gisee ku baax da ko war a nangu ci xolam mooy tax nga gis nit ku yées ba noppi bëgg nitu yàlla ku mag mooy gëm na ne moom lu mu bon it bu gisee nit koo xam ne nag kii moom baax na ak yàlla nag war naa ko nangul Sonko nag dafa wane ak mbaax ci digganteem ak Bassirou Diomaye maanaam lu baax li mu defal Diomaye sénégalais yi dañ ko cee nawaat parce que heure bii daaw koo waxoon ne ko Sonko malgré que li mu xeex lépp pare na pour jël li mu doon xeex lépp mu jox ko koo xam ne bokkunu ndey bokkunu baay bokkuñu dëkk bokkuwuñ dara ca Adama ak Awa dem nañ ba nekk ba kenn ku ne amub sikkim sax ñu doog a xamante yaru ko kenn yaru ci sa morom kenn jàngalu ci sa morom dañoo xamante nii rek ci politique maanaam mën naa jël coono bii mu am lépp ak kaso yi mu tëdd ak deeyeeg lépp mu jël ko njariñ li mu jox ko kii ba noppi topp ci gannaawam ñëpp dañ ne woon loolu du ko def bi mu ñëwee ba agsi ñu ne du ko def mu def ko ñu ne bu ko defee tamit ku mel ne Cheikh Yérim sax déggoon naa ko mu naan bu Diomaye toogee di wax Sonko dugg si ñu ne ko noonu arrièreal président mooy wax mu ne yooyu maanaam Sonko dina rëy rëylu ñu jàppoon ne Sonko bu joxee Diomaye mbir mi sax maanaam tamit du am maanaam xolub nangu Sonko ñëw gën a nekk taalibe ci Diomaye ñëpp maanaam di tàmbalee ci moom di yem ci moom nit ñi koy nangul sax Sonko moo leen gën a nangul te ñëpp lépp fekk fi nit ñi loolu ñu gis noonu Sonko def ko vraiment maanaam xam nañ ne maanaam kii maanaam kenn ku nekk da ngay natt sa bopp xam ne kii moom a gën parce que bu doon man du ma ko def sénégalais fii bëri na ñoo xam ne kër doo nga bu ñu ko tabaxee nit ñi dëkk ci même sa yaay moo ciy dëkk ak say rakk ak say jabar mais boo waxee ñu xam ne yaa moom kër gi parce que da nga leen wan ne mbir mi maa ko sonnoon quoi comprendre waaw
maanaam da ngay di nga doxee noo xam ne maa moom kër gi moom. voilà wala nga luyee appartement bi di fay. say njabooti bopp ñoo fa dëkk mais teew toujours di nga def noo xam ne di nga wane ne lii nag maa ko moom. Sonko nag maam du la mës a wan ne. lii maa ko xeexoon. day mel ne moom moo gën a nangul Diomaye loolu nag sénégalais ñi ngi koy gis. te gis nga mbëggeel gi nga xamante ne nit ñi dañ laa natt ba pare doog laa bëgg. moo gën fuuf gi ñu la gis nii rek. fan la wala ñu yaakaar ci yow rek bëgg la parce que ñu bëri naan Sonko nit ñi dañ koo yaakaar déedéet Sonko nit ñi dañ koo natt dañ koo gis muy wax ku mel ne man bi mu ne man musuma sàcc dama ne waxul dëgg nga xaar ne effectivement sàccut man laalu ma suufu Sénégal ma ne waxul dëgg xaar ne effectivement laalu ko de musumaa def nangam ba sénégalais yi dem ba nangu ne effectivement nag vraiment kii maanaam nat da nga koo weddi ba noppi ba natt ko ba xam ne lii nga koy weddi maanaam ba ko weddi ba noppi doo koo gëm loolu tax boo ko bëggee rek mbëggeel gi day dëgër parce que leneen luy ñëwaat di la ko weddiloo moo dul yomb loolu moo tax nit ñi bëgg ko d'ailleurs que nag li mu defal Bassirou Diomaye sénégalais dafa bëgg ku baax bëgg lu baax même bu baaxul day gis lu baax xam ne lii baax na bëgg ko ko gën aussi te Sonko nag vraiment buñ tegee ne politique maanaam jikko yi mu def ak gore ak yim nangu yooyu ab sénégalais ci boppam maanaam bu ko mënutit maanaam da koy bëgg waaw loolu moo tax man jàpp naa loolu tax sénégalais yi am ci moom sympathie bi ñu am sympathie bi nag li koy dindi man jàpp naa ne ñu bëri lañ naan waaw buñ dawalee ay at Sonko def fi dara man nee naa sama benn waay yàlla bu mu am nag mais yàlla na ko woon Sonko dem cité kër góor gee tëdd di lekki ganaaram ba 2029 su génnee ku ko ne yow defoo fi dara sénégalais yi ci bopp ñoo naan la yaa yàkkamti noppi daat koy fal parce que lenn rek moo mën a tax mooy nii mu defee ay jikko yu ay affaire gor ba sénégalais yi jox ko seen bopp maanaam mu xëyaat sol mbubbum wor sol meneen mbubb muñ ko xamewutoon ba sénégalais yi na kon ndekk kii soppeeku na su boobaa loolu foofu la sëy bay yam mais bu fekkee nii mu baaxee ak ni mu goree ak ni muy doxalee nga xam ne léppam dafa koy leeral di jaarale lépp ci norme damay wax ne bu doon dem ba 100 ans bu Sonko génnee nii lay mel nit ñi dañ koy gën di bëgg rek bu demoon ba yàlla na yeex bañ ne fii la Sonko tëdd tamit du teree maanaam sénégalais yi dañuy xëy sax dem di xooli foofa waaye du tax ñu bàyyi ko te ba pare maanaam dundam gëm jaar ak ñoom nii ñu koy bind ci livre di toog di ko waxtaane loolu mooy peuple Sénégal loolu moo lié Sonko ak sénégalais mais du ay fan du ay cap du dox di bonde du yooyu mais benn transectoire la bu gudd boo xam ne sénégalais bu nekk da nga ko làmbal sa bopp xoolal ko sa bopp gisal ko sa bopp loolu tax nit ñi bëgg Sonko macha allah jërëjëf Cheikh Bara dañuy ñëw ci beneen point bi Cheikh Bara gis nañ ni ñi nga xamante ni bi ñooy waa sàmm sa kàddu démb ña nga woon Tamba demoon soutenir ji woon kenn ci ñoom muy Bougane yàlla def na génn na ci jàmm noo jàngatee génn Bougane bi ak ndax jàpp nga ni mën na jariñ li nga xamante ni bi mooy seen coalition boobu waaw génn gi de moom kontaan nañ ci parce que yaakaar naa ne mos tey sax du ma ko wooyee Bibis comme du ma ko wooyee Bibis Guèye baal ma wax ko Bougane rek waaye comme génn gi moom yaakaar naa ne waa Pastef dong ñoo bëggoon mu génn waa Pastef képp Pastef waaw ñoo bëggoon mu génn lu tax wax loolu parce que Bart bi mu nekkee candidat waa Pastef doo nga bëggoon mu nekk candidat Bart waaw biñ ko bàyyee mu bokk waa Pastef rek a ci kontaan mais Bougane biñ ko bàyyee mu génn waa Pastef rek ñoo kontaan ci génn gi Bougane génn parce que ñoom ñi mu àndaloon loolu lañ amoon comme lu ñu mën a wax ci politique te jàppoon nañ ne làq Bougane fenn di ci politique ba am ci député nekk ci député donte du Bougane sax moom du ci nekk député mais ñoom ñu nekk ci député looloo leen gënaloon yoon def liggéeyam ba mu ngi nii wax ji jeex na xam nañ ne lii yoon la dafa am lu mu defoon enquête nañ atte nañ topp nañ yoon mënatuñ cee taqal Diomaye mënuñ cee taqal Sonko loolu moom neexu leen woon bi ci des mooy dafa am lu sew lu nekk ci diggante Bart ak Diomaye Bart ak Bougane mooy Bart moom maa ñeme Sonko lay jaay te Bougane it day jaay maa ñeme Sonko te xam nga ñaar ñu nuróo lu ñuy def duñ bëggante Bart lan la jublu ci maa ñeme Sonko ji mooy Bart da daan yor mairie Dakar bi di def ay taf yëngal nu muy def bay génne xaalis yu bari loolu Macky Sall ñoom ñaar ñoo bokkoon seen gaal mënoon na koo def mais bis Diomaye ñëwee dafa ñemeetuta laal dara maanaam mënut a génneeti xaalis léegi nag bu génnee gaa yi gis ko bu ko gaa yi gisee kepp ko léegi nag li mu man mooy
maanaam xam na ne ñii dañoo sàcc daa am ñoo xam ne ay sàcc la ñu nekk ci menace. waaw mu ne leen man Sonko maay moroomam maa ko xam maa man ci moom dara. waaw léegi nag danaa ko attaqué même Bart sax élection yi ni mu def ba nekk tête de liste ak yooyu yëpp yitteelu ko daa bëgg engagé ne moo ñemee Sonko moo mën a sawee gars yi ci Sonko. léegi nag maanaam léegi nag daal di négocier gars yi ne li ngeen sàccoon nag da ngeen ma ciy jox. bu ko defee ma leen koy attaqueel xañal leen ko jàmm bu ko defee ñu woote jàmm ngeen mucc. waaw fii ne maanaam li gars yi sàccoon ci la bëgg ci la li mu doon deno gars yi sàcc la bëgg a séddoo ak ñoom rek. léegi nag maanaam day bëgg penc mi nag kenn ku ñemee Sonko du fi ne moom rek moo koy ñemee saaga mooy ñemee wax yenn yi. moom looloo tax affaire bugaan nekk moom la bugaan soxla. bugaan it loolu la soxla bugaan it day attaqué ne wane ne maa ñemee Sonko maa ko mën a xañ jàmm. bu ko defee fii ne ñoom ñaar sa boobu léegi ñu commencé dóorante kurpañ naan maa la gën a ñeme maa la ko gën a ñeme waaw léegi nag ñoom maa ñeme Sonko la ñuy commerce loolu tax duñ mën a bëggante waaw kon daal fi mu toll nii problème am na dana am problème dana am seen diggante waaw problème dina am d'accord waaw jërëjëf Cheikh Bara nag temps bi jeex na waaw inaa ko waaye dama bëggoon naa cee wax lan Inaakuwa Inaakuwa waaw ñëwal ci Inaakuwa yow Cheikh Bara loolu defoon Inaakuwa des na 8 minutes waaw dañoo xuus kon waaw Inaakuwa yow waaw xam nga damaa nekk ci campagne électorale waaw campagne bi nag yàlla dafa def damaa fekkoon Gambie parce que Pastef bu Gambie dañ doon def soirée boo xamante ne maanaam tàmbali seen ouverture campagne ak dajale sénégalais yi waxtaan ak ñoom ak def levée de fonds def nañ ko honorable Alassane Niang moo ko doon def mooy ki ñu investir foofu ci liste bi ak ni ñu fa investir ñëpp maa ngi leen di kontaane bu baax man Ahmed Aïdara Mara Niass ñoo fa nekkoon ak kilifa bu Yaana Mar ñun ñoo fa nekkoon comme ça teewal fa luñ fa parti bi ñu ñëwee nag vraiment sama campagne sax xëy na tey ci kanam tuuti laa koy tàmbali parce que bi ñu ñëwee dañoo amoon contact ak suñu xarit Abdou Assis Ndiaye ak sama nijaay tonton Idi Thiam bi ñu demee ñu gisante man ak Assis ak Elimane réunion waxtaan que ñu bëgg man leen dama bëgg a ñëw comme man dama dugg ci beñeeru commerce ma ñëw ngeen soutenir ma ñoom nag ñu ne ñun kat bu doon ñun rek ñu ne waaw waaye comme dañoo nekk ak kuréel gi dañuy daje recevoir la nga ñëw nga wax yow li nga bëgg ñun ñu wax la liñ bëgg loolu nag moo amoon démb mu nekk lu rëy ci man parce que Inaakuwa parce que mën na 70 000 membres bureau exécutif bi ñoo teewoon muy ñooñu ma tudd Idi Thiam sama nijaay ak Ilimane Lam ak ñoom Ibrahima Lo ak ñoom Assis Ndiaye Ilimane Lam ñoom ñu bari daal ñoo xam ne kiiwul mënuma cee jaaraat dañoo bari bu ko defee macha allah bi ñu demee démb nag El Malick Ndiaye tamit ñëw ku ne xam na ne Idi Thiam dafa nekk doomi Linguère fa la dëkk léegi nag El Malick tamit ñëw fa en tant que doon rendre visite Elimane doon rendre visite Idi Thiam mais ñëwoon tamit fekk ndaje mi parce que moom tamit ni ngi ci liste yi pour waxtaan ak ñoom pour ñu jàppale ñu wax nañ fa suñu xalaat ak suñu gis-gis ci ñoom parce que secteur informel bi dafa am doole parce que mën naa xam ne économie bi 97% ñoom la ñoom tamit jox nañ ma seen kàddu que ne dinañ ma jàppale man tamit jox naa leen sama kàddu ne leen su ma demee assemblée nationale dinaa fa nekkal njëriñul commerce ak ba ci marchand ambulant bi ak commerce bi yeneen yi des na sax yeneen kuréel yoo xam ne kuréeli commerçant la yu nekk ci réew mi buñ ci mën a dem rek muy ñoom Xaadim Sylla ak yëpp dinañ dem seet leen parce que commerce moom kuréel yi mën naa wute mais benn bopp lañ boo xam ne kenn mënu leen a xari ñaar loolu daal moo amoon démb waaw loolu nag kontaan naa ci parce que mënoon nañ ko bañ a def waaw parce que ku mel ne oui parce que bu doon neexoon xeeb ma wala ñu ne ministre na ñëw wala na Sonko ñëw wala na Jomaay ñëw parce que ñee tey bu ñu waxoon na Jomaay ñëw ñu wax ak moom Jomaay dina ñëw parce que barki dem bi Jomaay bëggee wàññi ceeb bi ak diwlin gi dunduk sénégalais yi ñoom la woo pour discuter ci ak ñoom tax ku ne xam ne nit dund at Sénégal gi bu ñu naan neex na wala naqari na dund gi la ñuy wax te loolu dund gi mooy dund gu ceeb beeg diwlin geeg yu mel noonu ci seen loxo la ko yàlla teg kon nag ñoom suñ ma recevoir loolu jàpp naa ne lu rëy la ci man maa ngi leen ci remercier te di leen wax ne kàddu googu ma leen jox dinaa ko respecté tey ñaan lu ngeen man ci effort ngeen jàppale ñu ba ñu am majorité confortable ci assemblée nationale. am na nag lu ma bëggoon a tontu foofu tuuti loo xam ne dafa wuute woo sax ak lii ma wax. muy ñii nga xam ne ay kilifa yu mag lañ ci Sénégal. waaw nga bëgg leen nga bañ leen seen tur agsi na ci yow te du dañoo toog ci télé wala ñu toog ci rajo moo tax nga xam leen Assis Ndiaye Ilimane Lam Idi Thiam Ibrahima Lo ñooñu. ba ci ay ñoom Ibrahima Ndiaye Inaakuwa mooy Abdou Ndiaye nu mu tuddati sëñ Dame Ndiaye Dame Ndiaye Inaakuwa ñooñu
da nga leen di xam te duñu def interview demuñu ci télé demuñu rajo mais seen njariñ ci réew mi ci social ak ci ni ñuy dundee ci réew mi ak. Aziz moom mi ngi ci TikTok bi. waaw Aziz sax mi ngi ci làmb ji. Aziz mi ngi ci làmb ji quoi mais groupe bi rek. ñooñu li leen indi ci penc mi mooy maanaam niñ toll la daal. dégg nga suñ mënee toog tànn ma ne ma ñu toog waxtaan loolu lu ma neex la. mais dama gis seetaan keroog lu ma xaw a metti tuuti mooy Babacar Gaye bu PDS. waaw toog ci télé bi ñu ne ko am nga yaakaar ci élection mooy Pape Ngagne Ndiaye sax émission Pape Ngagne Ndiaye. am nga yaakaar ci législative yi di ñëw maanaam assemblée bi mu nekk am assemblée bu am niveau. mu ne moom amu ci yaakaar. ñu ne ko lu tax mu ne parce que dafa am kuy nekk koo xam ne day jaayi garab. nekk ci liste bi. yow lay wax. voilà. ok léegi nag loolu am bëggoon naa ko tontu nag ci personne ak personne. waaye dinaa ko jéggal parce que su ma neexoon ma ne ko bu doon maa ngi moom rek la ñuy xool. maanaam man maa ko gën. waaw parce que man du ma sàcc du ma sàcc yëfi jàmbur. waaw du ma wax lu ma xamut. te du ma naan sàngara. oui te Babacar Gaye xasuma ko nag. waaw baax na non attends dama koy leeral rek. parce que moom amul xanaa moom amul benn sénégalais bu muy nëbbu ne moom solar la day naan. non baax na non taxawal non Sa Ndiogou man lu may wax rek jàngale la. nit ki nan lay mën a nekkee yow nga tànn ci sa dund. soo am la bu ko neexee. nga tànn sa dund ne yow vie bi ngay am mooy woon damay naan sàngara. solar la nekk Sénégal nga gëm ne yow. su télé bi tàkkee yow yaa war a ñëw jox ay leçons de morale sénégalais yi. su ensemble tijjee moom dem na ensemble am na fa ñaari mandat moom gëm na ne moom ak li muy nekk solar war naa mën a dem ensemble nekk fa di waxal sénégalais yi. alors que moom loolu mu nekk moom ñun ñu ngi koy gis nekk na député tey man laa ma sa tudd naan sàngara garaawul viwam la mais gëm na ne beneen sénégalais moom naanul sàngara deful dara sénégalais la boo xam ne ñëpp xam nañ ko. ñi ma investir du tey laa ànd ak ñoom yàgg na maa xeex ak ñoom di ànd ak ñoom. suñ demee ba jël ma dugal ma ci liste mu gëm ne malgré que moom day naan man naanuma waaye malgré que moom mooy naan moom moo war a wax man mi naanut ay garab laa xam ak i reen warumaa wax. te fii ne reen yeeg garab yi duy waxam. te taxut koo jóg. ndax man yaakaar naa bu ma amoon bac plus. tey jaay reen. du ko wax. waaw maanaam ñoom dafa am lu leen Sonko gën affaire reen yi sax dinaa ci ñëw mais dafa am loo xam ne dama koy wax man ba mu laay waxal Babacar. dafa am benn wopp bu daroon sénégalais yi muy complexe. dafa jeex. nit ñi dañoo décomplexé. décomplexé moo mën a tax man may toog fii di wax sénégalais yi di ma déglu. man émission bi pajum cosaan la tudd. kon xam nga ne man damay jaayee garab. waaw dégguma tubaab dégguma anglais dégguma leneen. te pourtant sénégalais yi ñoo la ko gën a xam te ñi ngi may déglu. waaw mais dafa am lu amoon mooy gis nga Sénégal politicien ku gumba. bu amee lenn lu baax lu mu la mën a defal mooy ngay jéggi tali bi mu gaaw jàppal la yar wi nga jéggi pour moom looloo li gën a baax lañ la mën a defaral. ku lafañ pour ñoom sarax la ginaar sarax la miskit sarax la yooyu mooy seen affaire ci yow. nit ku jàngut tubaab mooy nga dëkk ci kaw gi. comme li ma daan wax dëkk ci kaw gi ba noppi jàngooy tubaab. recruter la nax la dugal la ci seen parti nga xeex di xeex bañ faloo. bu ñu faloo dañuy dem wuti ay intellectuel ay ñoo xam ne ay universitaires yoo xam ne. ba ñuy xeexuñu ba ñuy wate sax wate luñ la. nga daal leen di jël naan non kii université sàngam loolu mooy complexe. Ousmane Sonko nag dafa deful loolu complexe. dafa jël ku gumba. waaw dugal ci biir listam. jël ku toog ci puus muy lafañ. dugal ci biir listam. ñim àndaloon te jànguñu tubaab. muy xeex ñi ànd ak ñoom di xeex. amul complexe ne ñii demuñu université. kon duñ laal sama dara. comme ni ngeen ko doon defee. waaw. comme ni ko yeneen politiciens yëpp daan defee. Moustapha Cissé Lo bi xeex jotee. Macky Sall Moustapha Cissé Lo moo xeex lépp. biñ faloo gis nga ko dégluwu ko ba far na ko bàyyi. dégg nga ñoom sëñ Baara Doli bàyyi ñoom Abdou Baara Doli mii. ginnaaw yàlla Abdou Diouf lu mu ko defalut amut. waaw daanaka doo gis lu am solo lu mu ko defal. parce que ñoom ñoo amul reconnaissance. ci ku demul université. te bu xeex jotee ñu xeex loola loolu nag moo fi jeex. d'accord xam nga ne 23e ci liste nationale loolu du ay fo. loolu nag noonu la demee Babacar Gaye nag ma di ko xamal ne. waaw li ma koy wax nii nag maa bëgg bu dégg ko. dégg Sénégal waaw am na lu ëpp junni at te fajoowuñ tubaab wala wolof fañum tubaab. première poste de santé bi njëkk a am Sénégal. mi ngi am Ndar en 1822. Sénégal 1822 la tàmbali. lu jiitu 1822 Sénégalais yi lan lañ doon fajoo. kon ñun dañoo bëgg. tubaab yi ñëw nañ indi nañ fi ab hôpital kon lépp luñ xamoon nan ko bàyyi gas ko suul te dem toppi tubaab yi
ku ko defut boo jéemee xam li say maam nekke woon wala nga ciy wax rek kooku moom wërta dugg ci assemblée wërta toog ci banc public di wax wërta def dara. parce que dafa xam cosaani maamam. waaw te yaakaar naa loolu réew yu mag yi ñu nekk ci àdduna bi yëpp amu ci kenn koo xam da ngaa sànni la say maam yoroon parce que da ngaa gis leneen lu keneen yor. kon moom man maa ngi doon xaar ci moom maanaam lu gën a responsable muy wax ne diw ay reen lay jaay. kon wërta dem assemblée nationale. parce que tey suñu programme 50 bii 2050 bii. lan lañ ko jëmmale lu dul ak guy. guy du garab. waaw lan moo tax jëluñu nit jëmmale ko lan moo tax jëluñu leneen jëmmale ko pourtant garab lañ jël jëmmale ko. Sëriñ Touba da doon doxantu Ndar. su ñëwee di ba naaj wi tàng bu ñëwee garab yi nekk ne day dem ba ci taatu guy gi mu wéeru ci. benn nit laaj ko ne ko yow lii lu tax garab yee gën a sedd mu ne parce que xam naa ni bu ma amoon genn garab bu ma mën a xam ne Sénégal la dëkk 100% mooy guy. nga xam ne guy gi li mu ñàkk ker. waaw moo ko te dëkk Sénégal moo ko gënal geneen garab gi am ker te dëkku fa loolu mooy mooy gëm sa bopp. loolu mooy patriote. dëgg mais la nekk fii naan da ngay jaayi reen waroo wax. da ngay jaayi reen loolu du yëfi nit. di wax nag sunu il faut nga tàmb nag kii parce que boo demee assemblée tamit. sunu campagne bi dépassé sa kii dañuy. waaw campagne bi kon pam attention te yow waroon nga faa fekk Moustapha Niasse doon na la silence. waaw campagne bi tey dinañ dem Kër Massar.